dal leen ak jàmm mbokki internetu Leuz Info TV am nañu mbégte dellusiwaat ànd ak yéen bu fekkee gan nga ci chaîne bi abonneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot ndax loolu nag da ciy daal di baax waaw dañuy daal dikk ak yéen ci benn xibaar xëy na sax xibaar bi ñu bari daat nañ ciy jot ndax kii di Mourtalla Bousso daal moo ànd ak délégation bi nag moom nee na ñu sant Bousso ñu nga ca ñu sant Mbàkke itam ñu nga ca waaye daal bu ñu gisee image ya ñañu ca gis am na ci ñu bari ñoo xamante daal ay homme politique lañ maanaam dañuy def politique moom Mourtalla Bousso nag daat nay porter combat boo xamante ni moom jàpp na ne bile combat wu yoonu murit la ndax nag kii di Ousmane Sonko di président parti Pastef dafa dem département bu Mbacké maanaam doon amal 48 heures foofa ca Touba donte ni nag amale wu ko biir Touba Mbacké la ko doon amale waaye Pastef Touba ñoo doon amal rencontre bu ni mel muy njaayam carte ak inauguré li nga xamante ni moo di seen permanence bu bees bii nga xamante daal nañ koy ubbi fala Ousmane Sonko mi daal di yëkkati ay kàddu daal ne nag am na xaalis bu bare bari yu tuuru ci département bi moom Mourtalla Bousso nag nee na kii di Ousmane Sonko kàddu ya mu yëkkati ne daa am xaalis bu tuuru ci département bi di xaalis boo xamante daal xaalis bu setut la moom Mourtalla Bousso dafa taxaw temm nag ngir Ousmane Sonko mi daal di leeral xaalis boobu ñan ñoo ko lekk ndax moom la mu bëgg daal mooy Ousmane Sonko daal di ciy génne yoonu murit ba ñu set wicc ndax nee na daal yoonu murit soxlawuñu xaalis bu setut ba di ko lekk rawat na suñu kilifa diine yi moom nag mu taxaw temm nag ne mooy xeex li lee waral mu daal di porter plainte Ousmane Sonko di sàkku nag procureur nag daal di ci ubbi ab enquête ngir Ousmane Sonko daal di koy leeral ñan ñoo lekk ci xaalis bii nga xamante ni moom wax na rek xaalis bu setut la daal di tuur ci département bi moom daal dafa taxaw tem pour défendre waaye setal yoonu murit ci kàddu yi nga xamante moom jàpp na ne Ousmane Sonko daf ko daal di yëkkati te tooñ yoonu murit sax nag la jàpp ne Ousmane Sonko mi dafa daal di tooñ yoonu murit moo tax moom nag mu taxaw ngir nag ne day setal lu ni mel ngir mu taxaw temm nag ngir bëgg Ousmane Sonko daal di ciy génne yoonu murit leeral ko mu leer nañ wax ña ci lekk ngir nag nit ñi xam ne daal yoonu murit moom soxlawuñu benn xaalis bu léwul moom Mourtalla Bousso ak i àndandoom daal ñoo taxaw di xeex li lee ñoom nag nee na délégation bi am na ñu sant Bousso waaye am na ñu sant Mbàkke ak ñu caaju waaye nag am na ci ñoo xamante ne daal ñun askanu Sénégal ràññee nañ leen ci parti politique yi maanaam ay homme politique lañ ñoo porté combat bi may laaj nag yéen ñi nga xamante yéen internautes yi di ñu topp ndax combat wu yoonu murit kii di Mourtalla Bousso moo ko war a porté am déet sant leen gërëm leen di wax ne bu fekkee gaan ngeen seen bi abonné leen ngeen bës cloche notification bi waaye itam ngeen partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot daañu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo